dalal ak jàmm ci seen bii di Albasir TV ñi ngi lay ñaan nga abonné ci seen bi te partage vidéo bi. ñu yaakaar ñu ci bari dafa mel ni suñu jamono jii nag moo ci raw li ci bari ñu yaakaar ñu ci bari dégg nañ la nga xam ne moo xam ci réewu islam yi ay julliti kese di reyante seen biir te adduna rek tax loolu képp jar na jóg jëm ci lii sëriñ bi digle dellu ci suñu borom waxuma la sax réewi arab yi waaye mën naa ci wax menn réew moo xam ne muy Filistin fa nga xam ne fa la masjidul aqsa nekk fa la nga xam ne fa la su yonent bi foofu la rañaane woon jëm ci boromam foofee ay noona ko wër këpp ay ñëw joole dëkku fa noonu yooyu bëgg leen a génne foofa leen bundu xasaan ci wet bu ne di rey di jàpp loo ko soob mu def ko ndax ëpp gëm leen ëpp la ëpp doole loolu kon lu mu ñëw doole li jar na di ko def waxtu wu ne ngir liggéeyal lislaam la ci suñu kem kàttan ginnaaw moom ku gis loo xam ne gënut boo ko mënee faj da nga koy faj fa saasa boo ko mënut a faj nga wax la ci naqari lépp bu mënut a wax nga am naqar xol wóor a wóor bu xóot ci yow ngir jëf ju bon ji nga xam ne moom nga yëg moom nga gis kon lii sëriñ bi digle alhamdulilah rabbil alamin mbokk bi ñu amee kilifa boo xam ne waxtu wu ne mën nga jéem a delloo ci sëriñ bi nan sant bu baax a baax a baax nan sant bu baax te góorgóorlu nag nan dellu ci suñu bopp kenn ku ne ci ñun ñi fi teew ñëpp ak ñi koy dégg kenn ku ne ci ñun na dellu ci boppam seet diggam ak borom seet diggam ak sëriñ bi la mu def ci loo xam ne na ma ko waxaloon léegi rek la mu jëf ci loo xam ne dal na xelam jigéen ma borom alhamdulilah rabbil na ko yokk la mu sàggan diggante ak borom ak diggam ak sëriñ bi xam na ko na ca góorgóorlu fas yéene jóg ci càggante googee muy